téere Ousmane Sonko bi mu tuddee pétrole et gaz ñu ngi yemoon ci xëtu ñaar fukk kon ñu sóobu ci xëtu ñaar fukk ak benn bi tolloo kubbite gi bismillah. nit ki xam histoire di mboor te yeewu ci xam na ne mboolaay muy société mënees na koo soppi jaare ko ci xalaatin woowu du tëb rek soppiku te sax kenn nit képp tële na ngir soppi ko waaye xamees na ne mbooloo mu bari mu yëkkateendoo di dóorandoo te jëmandoo fenn fi mën nañoo soppi xalaatin woowu xam-xam ba ñu cay jëlee ak yeewute ga dina wone te yee nit ñi ci doole ji ñu am yeewu ci warugal wi leen di xaar waaye wan leen yoon wi nga xam ne fa lañu war a jaar ngir jëf ngir dimbaliku ba soppi lii nga xam ne moom mooy seenu mboolaay di seen société jëmale ko fa nga xam ne fa la seen njariñ ya ëpp nekk yeewute googu dafay jàngal askan woowu wala xeet woowu wala mboolaay googu yoon wi gën a gaaw te gën a xereñ moo di ne déggoo ak yeneeni nit yi nga xam ne yéen a bokk yëg-yëg ak gëm-gëm ak bëgg-bëgg ngir liggéey àndandoo liggéey ngir soppi xalaatin woowu ki ko wax mooy Charles Segnobos. Ousmane Sonko nee na coow lu bari li nga xam ne moo am ci politique bi ak ci yéenekaay yi te li ko waral di feeñu pétrole ak gaz ci Sénégal waaye itam na nga xam ne noonu la ñu joxe pass yi nga xam ne moom la ñu jox entreprise internationale yi ngir liggéeyu pétrole bi doon na lu baax ci réew mi dafay tax ci njëlbeen gi ñu jiitu débat boobu nga xam ne wala béjante boobu nga xam ne bu am solo la te mënul ñàkk ci yorin wu baax wi gën te leer ci ressources yooyu nga xam ne mooy balli mbindaare yi njariñal ressources yooyu ngir dooleel amu réew mi ci tabax biñ ko bëgg a tabax ak suqaliku koom gi ak dundin wi doonut loo xam ne lu ñuy taxaw fii di ko firi fecc la ak di ko leeral ndax lu leer la nekkul ne dañuy def Sénégal muy réewum pétrole ak mbell di miner di minerai maanaam càmm goo xam ne di état boo xam ne lu mu néew ñaar fukk ak juróom ci li nga xam ne mooy njëlam di budget bu réew mi dañ koy jëlee ci liggéeyu biir suuf si maanaam liggéey bi nga xam ne day fexe di génne koom-koom bi ñu am ci biir suuf si te buñ ko méngalee ak li nga xam ne mooy li FMI tëral bëgguñoo gis Sénégal di bokk ci réew yi nga xam ne dañuy sukkandiku ci gànjar googu nga xam ne seeni njët saxul taxawul fenn ci àddina bi ba tax na réew yooyu dañuy tëlee diversifier maanaam ubbi seen koom ci àddina bi ak ci yeneeni secteur li gën a bon ci modèle boobu mooy liggéey bi ñuy def ci hydrocarbures yi mooy ci pétrole bi ak gaz bi ak yu ni mel du méngoo ak suqaliku gu baax te am doole gi nga xam ne moom la askan wi war a dund ak koom gi itam koomu réew mi itam di ca sukkandiku ci réew yu ni mel dañ fay gis ne bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko liggéey bi ñuy def ci balli mbindaare yooyu ak ci mbañaxaan yooyu muy matière première yooyu ci réew yooyu dafay ànd ak wàññiku koom-koom bi nga xam ne moom la askan wa am te di ko dunde lu néew ci askan woowu ñoom ñooy jariñoo ak di yokku seenum koom ci xaalis bi nga xam ne mooy bawoo ci liggéeyu pétrole taux de change yu xaalis bi maanaam njëg gi nga xam ne moom la ñuy weccantee xaalis ci diggante réew ak réew dafay yokku loolooy tax njëg yi nga xam ne mooy njëgi produit yi ñuy defaree ci réew mi ak mbanjaxaan yi muy matière première réew mi dañuy dem ba kenn dootu leen soxla ba di leen jéggaan si ci réew mi loolu lu muy waral mooy PNB bi maanaam produit national brut bi maanaam koom gi nga xam ne moom la waa réew mi di liggéey ci réew mi dafay yokku te du nekk koom goo xam ne waa réew mi ñoom ñoo koy jariñoo waaye ak lu mën a am réewum Sénégal am na ci biir suufam koom-koom bu bari goo xam ne mën na soppi xar kanamu koom-koom ak amu réew mi ca dëgg-dëgg koom-koom boobu nga xam ne mooy bawoo ci balli mbindaare yi di ressources naturelles yi te ñëpp xam ne luy jeex la doon na posé maanaam opportunité boo xam ne kenn weddiwu ko ci réew mi bu fekkee ne nañ ko yore baax na rawatina ci réew mu ndóol mu mel ne Sénégal nga xam ne balance commerciale am maanaam nattukaay bi nga xam ne mooy natt suñu jënd ak jaay ci suñu diggante ak yeneen réew yi nga xam ne dafay nërmeelu dafay daanu
ci nu gaaw a gaaw ak ci nu metti rawatina li ko waral doonul dara lu dul wéeru gi ñu wéeru ci bitim réew ci di fa jëlee li nga xam ne mooy ay produits pétroliers muy gaz wala essence wala yu mel noonu te nga xam ne seeni njëg ñun peeguñu ko maanaam maîtriser wuñ ko ci mboorum àdduna mi nga xam ne yàggul ay réew jariñu nañu ci seen koom-koom bi nga xam ne ci biir suuf si lañ ko jëlee ba def ci ak suqaliku ak naataange gu gaaw a gaaw waaye am na ñeneen ñoo xam ne musiba la fa jur ak xàjjalikoo ay xare yoo xam ne ay xeexoo la ay reyante ak réer ci tànneefu yoon woo xam ne yoonu suqaliku ci koom la ba tax na sax dañoo mujj amuk ragal ak njàqare ci seen ressources naturelles yooyu nga xam ne moom la ñu am wala ba ñu koy woowee loolu ñu naan syndrome hollandais ñu njëkk ñi nga xam ne jariñu nañ ci pétrole bi ak ñi ci topp nga xam ne dañ caa lajj jariñuwuñ ca ba mu jural leen njàqare ak tiitaange la leen di wuutale doonul dara lu dul yorin wu sell te leer te jub te gën ci réew mi waaye doon loo xam ne itam dañ koo wekk te lal ko ci pexe yu xereñ ndax tombe la ñu gis ci ñu mujj ñi nga xam ne dañoo lajj ci seen yorinu koom-koom yooyu réew yi Afrique yi te ñu ëpp ci lool te ñu njëkk ñi nga xam ne dañoo jariñu ca yorinu seen koom-koom yooyu réewu tugal yi ak ñenn ci réew yi Asie yi déedéet li ko waral mooy ci seen diggante la fa dox moo di niveau wu démocratie boo xam ne dafa kawe yorin wu leer wu sell woo xam ne dafa ànd ak qualité yorin woo xam ne dafa baax jub ci jëm ci loolu nga xam ne mooy ressources naturelles yu seen réew yi kon nag waxtaan dafa waroon a jib ci lu yàgg ginnaaw ba nga xamee ne Sénégal yàgg na di ñu fiy liggéeyee ak di fi génnee li nga xam ne mooy yeneeni matière première te ñu mën caa lim or fer phosphate zircon carrière ak ñoom seen waaye doole ji nga xam ne nii moom la entreprise yooyu ak naxaate gañ cay jëfandikoo jëmee ko ci nguur gi ak nguur gi sax ci boppam tax na ay nit jéem nañu waaye malheureusement kenn déggu leen ndax doole ji nga xam ne moom la entreprise internationale yooyu am ak naxaate gi nga xam ne mooy jóge ci nguur yi waaye nun moo ne jéem nañu lu ëpp fukki at a ngi nii booba syndicaliste lañ doonoon maanaam kuy xeex àq ak yelleefu liggéeykat yi jéem nañu ci réew mi fexe nu ñu yëkkatee waxtaan wu ni mel jëm ci balli mbindaare yi muy ci ressources minières yi musuñoo jóg ci di weeje ak di siiwal ñàkk gu rëy gi nga xam ne suñu réew mi mu ngi koy ñàkk ci lu mel ne galag muy impôt yi nga xam ne ak kumbal muy taxe yi nga xam ne lu baree bari la ci xaalis tañ koy maye ak di ko baale waa bitim réew ci diir boo xam ne dafa yàgg te amul lenn loo xam ne dañ ko ciy gañe ci wàllu koom ak ci wàllu dundin ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ ko di indiwaat xaalis bi nga xam ne moom la ñuy jaayee lépp li nga xam ne moom la ñuy jëlee ci suñ biir suuf si te ñu koy jaayee ca marché yi tugal yi tële googu ñu ko tëlee indiwaat ci réew mi mooy xaalis bañ koy jaayee loolu tax na ñu waroon a bañ a baale bépp taxe boo xam ne dafa jëm ci exportation muy ci jële marchandise ci réew mi dugal ko bitim réew ñàkk gi ñuy ñàkk peeg lépp lu jëm ci ballum mbindaare yi te li ko waral doon ñàkk gi ñu koy ñàkk bind ci téere bi nga xam ne moo yore wàllu suuf si am balli mbindaare yi te mu doon obligation mu doon warugar wu ñu bind ci sart bi tënk lépp loo xam ne mooy koom-koomu biir suuf si loolu waral na kenn du am xibaar te kenn amul gis-gis bu leer ci jokkalante ak jënd ak jaay bi nga xam ne dafa am doole te bari te xaalis bu bari di ca génne mu jëm ci titre yi nga xam ne ñoo jëm ci ballu mbindaare yi ci Sénégal dañ koy defee ci marché yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew lompoñ gi nga xam ne dafa am ci administration bi yor koppar gi ak yor lépp li nga xam ne mooy mbell yi di minerais yi ci mën a saytu bu baax a baax secteur boobu te li ko waral doonu lu dul ñàkk xibaar ga fa am ak ñàkk loofoonu muy tàggatu gi fa am seen diggante ak entreprise yooyu nga xam ne ñooy liggéey ci biir suuf si li ñu war a nangu nag mooy ne que boobaak léegi njuréef ya ca am dañoo néew dañu dem ba
wax gi nga xam ne moom lañ tàmbalee di wax ci pétrole ak gaz bi muy wurusu ñuul wi bu fekkee ne mën nañ koo waxee noonu tax na nit ñi daal di tàmbali di ca intéressé wu di ko bàyyi xel waaye booba fekk na lu baree bari wees coow laa nga tàmbali ginnaaw wax ja nga xam ne wax ju rëy ja nga xam ne ki fi nekkoon njiitu réew di maître Abdoulaye Wade ca ñaar fukki fan ak benn ca novembre ci atum 2024 ci benn meeting boo xam ne meeting politique la bu mu doon def ak front patriotique pour la défense de la liberté muy kuréel goo xam ne dañu amu te bëgg réew mi ngir sàmm li nga xam ne mooy république bi di bokkeef gi ca la Abdoulaye Wade di tuumaal Aliou Sall di rakku ki fi nekk njiitu réew Macky Sall ne dugal na loxoom ci entreprise boo xam ne dafa ñëw di nappaaje ak di naxe ak di luubal lenn ci koom-koomu réew mi te ànd ko ak ay meññalukat yoo xam ne bitim réew lañ jógee maanaam ay investisseurs yoo xam ne bitim réew lañ jógee te seen der setul mu nga doon wax ne Aliou Sall moom fanweer ci téeméer boo jël ci alal ji nga xam ne nii mooy génne ci bloc bi nekk Saint-Louis offshore ak Kayar offshore bu ñu waxee Saint-Louis offshore ak Kayar offshore ay teeni pétrole la yoo xam ne ñoo nekk ci dëkk yooyu nga xam ne moom lañ tudd waaye ci biir géej gi la nekk Ousmane Sonko nee na loolu rek doy na ngir futtu xolu ki nga xam ne moom lañ tudd ba tax mu génn tàmbali di xuppe jëm ci ay plainte maanaam ay jure yoo xam ne daf koy def jëmee ko ci képp koo xam ne tudd nga ko ci te loola mu ngi ko tàmbali ca ëllëg sa ginnaaw ba nga xamee ne moom la Abdoulaye Wade wax ba tax na mu kalaamee Abdoulaye Wade ci yoon ba noppi ginnaaw ga mu delluwaat ci ginnaaw waaye delluwaat ginnaaw googu taxul nag safara wa fay ndax mbir ma dafa gën a jib ba tax na mbir yu jeune bu woon sax daa di feeñ moo xam ci wàllu technique la muy xeleñte ci wàllu yoon wala ci wàllu ndoxal gi muy administration ba tax na réew mi yépp mujj di yëngu ndax koote maanaam ndax complot ay weer ginnaaw loolu ab taskatu xibaar bu doomu Sénégal te nekk ca États-Unis Amérique di Baba Aïdara itam ca la génne daa di siiwal njuree fi ay luññutu yum defoon ci mbir mi maanaam daa génn daa di siiwal la mu gis ci ay enquête yoo xam ne defoon na ko ci mbir mi te la xam lee ne ñaari bloc yooyu muy Saint-Louis offshore ak Kayar offshore te ñu joxoon ko Petro-Tim daf koo jaay ñaari yoon maanaam dañ koo jaay ñaari yoon mu jëm ci Timis Corporation d'abord maanaam moom lañ ko njëkk a jaay Timis Corporation daa di koy jaay ki nga xam ne mooy Cosmos Energy xam le na ne moom Baba Aïdara buñ sukkandikoo ci Ousmane Sonko ne ñaareelu jënd ak jaay bi maanaam ñaareelu jokkalante googu jaayante boobu ñu ngi ko xayma ci ñeenti téeméeri millions yi dollars maanaam ñaar téeméeri milliards ci suñu xaalis di franc CFA Ousmane Sonko nee na xibaar yooyu doon na xibaar yu doy waar ndax dafay leeral yorin wu lëndëm te bon woowu nga xam ne moom lañ def ci suñ kawmu réew mi te moo ne buñ sukkandikoo ci Ousmane Sonko amul genn weddi goo xam ne ñiy jiite weddi nañ ko li tax nag mooy nguur ga jamono jooja weddiwul ndax dafa doon sukkandiku ci ñàkk a intéressé wu gi nga xam ne moom la doomi Sénégal yi daan ñàkk a intéressé wu ci yorinu koom-koomu réew mi ak it ci banalisation gi nga xam ne moom la ñuy def ci scandale yi maanaam scandale yi dafay bari ba nit ñi léegi faaleetuñ ko dañ naan c'est normal ndax nit ñi dañoo mujjoon sonn tay damm dee te ndax ñàkk a mën dara ci scandale yi nga xam ne moo doon am ba tax na nguur gi jël stratégie bu bañ a faale noppi di def lu ko neex loolu moo doon bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko nee na loolu moo doon taxawaay bi ko merloo waaye mooy taxawaay bi nga xam ne itam moo yee kumpaam jëm ci wet googu ndax doonul loo xam ne sax moom jotoon na koo soxal Ousmane Sonko nee na du laal question technique yi lépp loo xam ne mooy question technique ak considération technique du ko laal waaye jëf ja nga xam ne jéego ba mu njëkk a def ci dossier boobu jëm ci pétrole bi mooy bind ab bataaxel boo xam ne ñëpp la ko jagleel waaye te kam ko jox kam ko jébbal
di njiit lu mag li nga xam ne moo yor impôt ak domaine ngir sàkku ci moom lépp loo xam ne moo war ci jënd ak jaay boo yooyu nga xam ne moom lañ jot a amal mu jëm ci impôt ak la ca war a génn ci galak ak ci kumbal mu leeral ndax loola am na am déet. doxalin woowu nga xam ne daf koo tempal maanaam daf koo def jaare ko ci senge boppam nga xam ne c'est une démarche prudente tax na mu am ca doxalin woo xam ne par étape la maanaam daf koy def par secteur par zone par laaj day laal laaj wi ba xam la fa nekk fekk ko door a jàll ci weneen laaj ndax xamle na ne moom Ousmane Sonko pàcc bii nga xam ne moom la njëkk a dugal muy lettre boobu ca fa mu ko dugal foofu la gën a miin ndax spécialiste la foofa. Ousmane Sonko nee na defeetu sa dara ca la nga xam ne loolu la laaj lu dul doon jéem a baale lii nga xam ne mooy galak ak kumbal muy impôt ak taxe yi nga xam ne moo waroon a dugg ci réew mi. boole ko nag ak complot boo xam ne ka ko jiite moom mooy njiitu réew mi jëme ko ci jëmmam moom Ousmane Sonko. nee na bu fekkee ne jubluwaay ba moo doonoon tiital ñu lajj na Ousmane Sonko nee na mer ak tiitaange googu nga xam ne moo jóge ci nguur gi doon na lu gën a taal dëñ kumpaam ak it sóobu ak aamu gi nga xam ne moom la def ca mbir ma ginnaaw sax mbiri impôt ak galag yi nga xam ne rek moom la doon laal ba tax na mu bëgg a mu gën a sóobu ca mbir ma ngir xam fan la wànnent di mu jéeki gëtam. fexe mam ca lal nag mooy fexe ba fu mu amee posé muy occasion rek daa di joxoñ baaraamu tuuma nguur gi ak Aliou Sall ca nañu yore Petro-Tim ak taxawaay ba ñu am ci ñaari bloc yooyu nga xam ne mooy Kayar offshore ak Saint-Louis offshore doon scandale boo xam ne muy tooxi doona goo xam ne dafa yokk ci yu baree bari yoo xam ne doon nañ sawar ci di ko fàttali askan wi ngir bañ mu lënt wala mu génn seeni xel. jëf yooyu nga xam ne moom laa teg Ousmane Sonko koy wax yokku ci yeneen acteur politique muy ay woy politique yoo xam ne dolliku nañ ca ak it société civile bi nga xam ne dugg na ca tax na mu jañax njiitu réew mi di Macky Sall mu njëkk a def benn réaction bu mënul woon a ñàkk waaye ca mujjantal ga amul woon solo ayu bés rek ginnaaw loola nguur ga yépp màbb di fexe nu ñu layale mbir ma waaye mujj ñu sa am ndam te ñooña nga xam ne ñoo génn doon lay mën nañ caa lim njiital Petrosen PCA wu Sarr maanaam président conseil d'administration ki nga xam ne moo jiite kuréel gi doxal Sarr ka ca topp mooy jëwriñ ji yor lépp lu jëm ci miin muy mbell yi ka fi nekkoon jëwriñu mbell yi jëwriñu koom gi moom it bokk na ci jëwriñu koppar gi ak plan ba ci sax jëwriñ ju njëkk ji muy premier ministre ci jamono ji ñuy mbind mii kenn kese moo ci waxagul mooy njiitu réew mi moom mi nga xam ne mooy responsable bu mag bi nga xam ne moo signé décret yi nga xam ne ñoo jox Petro-Tim bloc yooyu ak it décret yi nga xam ne ñoo gën a yaatal sañ-sañu Petro-Tim waaye laataa may bind téere bi ba mu jeex doomi Sénégal yépp doon ko xaar far mu dem France ci ab nemmeeku boo xam ne daf ko fa daan amal fa la waxe ne Sénégal kenn du ko nax ci pétrole bi ak gaz bi waaye booba xamul ne Ousmane Sonko mooy wax loola am na ba noppi te sax ci sa ndimbal la amee yow Macky Sall loola de laa ko naroon a tontu bu fekkoon ne jàkkaarloo ne loolu dafay wone ñàkk wegeel goo xam ne gu mag a mag la gu mu jëmale ci askanu Sénégal wi ko fal ndax kat dafa doon mbir mu yéeme te garaaw te lépp waru garam la Ousmane Sonko nee na gannaaw ba mu nattee li nga xam ne mooy néew dooleeg lay yamu andi te jógul benn yoon ci wujj ko jégi ak société civile bi di ko sës
te di ko dóor ay kurpeñ saa su nekk maanaam di indi ay lay yu gën a dëgër nguur gi daal di yokk ci mer ma mu amoon ak ci tiitaange ga fexe soppi li nga xam ne mooy stratégie wala pexe moo xam ne moom lay dale ci seen kaw. la ca njëkk mooy buñ sukkandikoo ci Ousmane Sonko ay menaces yu ñuy def publiquement te ko def ca ka mu njëkk a jóge mooy jëwriñ ju njëkk ja nga xam ne am yambar la. nee na la mu wax mooy nguur gi dina jël responsabilité am yépp ngir aar ak sàmm njariñu réew mi waaye képp koo xam ne siiwalati nga xibaar boo xam ne wérul yoon dina dal sa kaw maanaam yoonu kaso. jeneen jëf ji nguur gi def muy ci pexe mu bees mi ñu lal mooy indi meññalkat boobu nga xam ne mu nga dëkk doomu Australie la ak Roumain di Frank Timis te ñëpp xam ko ci réew mi ñu indi ko ngir mu fexe wër ndombo kujje gi ak ñi daan wax ci mbirum pétrole bi jaare ko ci ay plainte yoo xam ne daf ko tëb rek tasaare ko ci nit ñi. loolu lépp nga xam ne moom buñ ko dajalee dafay wone tiitaange ak ragal goo xam ne moo bawoo ci nguuru Macky Sall mi nga xam ne dafa def ay négligence yu baree bari te yu mag a mag ci yorinu pétrole bi ak gaz bi. la ñu bëggoon mooy samp béjante boo xam ne day defar maanaam débat constructif ci yorin wu baax te leer te set ci suñu koom-koomu réew mi te njariñ la jëmul dara lu dul ci askan wi waaye nguur gi fexe naa def lépp ngir xëpp ci suuf. doon na lu yéeme sax bu ñu déggee suñu yenn naataangooy doomu réew mi di wax naan débat boobu dafa teel ndax benn toq pétrole ak gaz génnagut. ma ne leen kon lan lay jariñ ëllëg bu fekkee ne dañoo dikk bëgg doon médecin après la mort maanaam bàyyi ba jaan ja wees ngay dóor ca watit wa. bu fekkee ne tey jii nii nga xam ne xam nañ li xew bàyyi nañu benn groupe benn gàngooru nit ci Sénégal ñu ànd ak ay meññulukat bitim réew maanaam ay investisseurs yu bitim réew ñoo xam ne seen der setul ñu caxatee li nga xam ne mooy koom-koomu réew mi jaaree ko ci nappaaje ci loolu leer nañi sart yi nga xam ne moom la ñu teg ak njub gi nga xam ne moo ca war a am. dëgg la ne dañu war a ànd ak dal ci lu jëm ci wàllu technique bi ak ci dayo bi nga xam ne moom la pétrole boobu ak gaz bi maanaam réserve yi am waaye bàyyi waale xel ñàkk a taxaw gi nga xam ne moom la njëg yi ci àddina bi jëm ci lépp lu bawoo ci pétrole comme produit te loola dale ay at ci ginnaaw ba tey tax na ñu mën a samp laaj ci njuréef ak tonowu gi nga xam ne moom la ñu war a am ci liggéey pétrole boobu ci biir géej gi bu fekkee ne daanu njëg yooyu dafa wéy. loolu dafa mel ne mooy layal sax noppi gi nga xam ne ak dal gi nga xam ne moom la entreprise yu mag yooyu ci jamono ji nga xam ne yéenekaay yeeg ñëpp ñu ngi wax ci li nga xam ne mooy mbir mi ci réew mi. Ousmane Sonko nee na li gën a am solo ci jamono jooju wala ci jamono jooju mooy xeex ngir leeraange wala ak leer wala ak set am ci doxalinu nañuy joxee bloc yooyu ak it njaay ma nga xam ne moom lañ cay def ginnaaw ba nga xam ne keneen da ciy dugal loxoom. kon débat boobu débat bu am njariñ la te bu war a soxal doomi réew mi la te dafa war a sax am maanaam lu obligatoire li tax mooy li ci njëkk bu fekkee ne gaz la ca atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar lañ ko fi feeñal ci Sénégal ca Gajaga te boobu ba léegi ñu ngi koy liggéey di ko fa génnee ca atum ñaari junni ak ñeent ba léegi waaye dañ koo def ci noppi ak ci lëndëm goo xam ne kenn mënu la koo wax ndax kat bu fekkee ne dafay jafe lool ci ñu jotaat ci suñu koom-koom boobu bu fekkee dem nañ ba joxe contrat yi terewul mën na nekk ba tey
niki niñ koy leerale ci biir téere bi maanaam di sakku ñu delloo si ñu koom-koom bi nga xam ne jële nañ ko ci lu teguwul ci yoon te ñi ko def doon ay entreprise yoo xam ne nguur gi moo leen ci jàppale. ndax it saytu goo xam ne dafay bawoo ci askan wi te mu doon lu sax moo gën ñu taxawal kuréel goo xam ne dafay bawoo ci nguur gi te nguur gi mën caa dëgg tànkam ba mën a wéyal jëf yu lëndëm te bon yooyu nga xam ne moom lay faral di def ci secteur boobu. ginnaaw coow ak diversion yi ci am yépp nag askan wi dafa war a xam te am na sañ-sañu xam te ngir mboor ngir histoire mbind rek moo mën a saxal te dëggal te wéral li nga xam ne mooy li am te ñu war koo denc sàmm ko jëm ci jëf yu bon te garaaw yi nga xam ne moom moo am ci njëlbeenu joxe pétrole bi ak gaz bi ngir bu ëllëgee ñu mën a teg kenn ku ne waru garam ci jëf yi nga xam ne wala ci conséquences yi nga xam ne moo jóge ci seen jëf yooyu. loolu mooy jubluwaayu téere bi nga xam ne jëmul ci lépp loo xam ne moom mooy polémique nekkul jubluwaay bi doonul werante waaye jubluwaay bi mooy fexe bind ba nga xam ne bu ëllëgee dinañ xam ki def lii ak daan yan lañ ko war a teg. téere bi mënoon nañ koo yemale rek ci mbirum Petro-Tim mi nga xam ne bind nañ ci lu baree bari wax ci lu baree bari ba tax na sax xol yu bari jóg ci waaye dañu tànn jaare ko ci doxalin wu leer woo xam ne ci xam-xam lañ koy teg def ko muy téere bu dajale ay tontu yu bari ci laaj yi nga xam ne jóg na ci béjante muy débat yi nga xam ne amal nañ ko waaye jóge itam ci ngaaral yi nga xam ne yu dëggu la te jub muy ay proposition ci yorin wi gën ci ressources yi nga xam ne moom la ñu am ci réew mi. téere bi nekkul ne dafay am yéene jàngale li nga xam ne moom mooy géologie wala suuf xam te it jëmul ci wet yi nga xam ne ay aspect technique lañ jëm ci question boobu. wuute lool ak premier ministre di jëwriñ ju njëkk ja Mohamed Dionne amuñu sax dayo boobu te dañuy bàyyi question technique yi nga xam ne dafa jëm ci bënn forage yi ak lu jëm ci saytu xeer yooyu muy roche yi jëm ci nu ñuy jote ak nu ñuy liggéeyee xibaar yi nga xam ne moo jëm ci wàllu yëngu suuf dañ koy bàyyee ak xamtu muy science ak ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci suuf ñi dañ nekk ca Petrosen ñoom ñi nga xam ne am nañ jumtukaay yii mën a tax ñu càmbar ko ci buntu bu bii nii baat bi nga xam ne mooy ñëw ci suñu xel gannaaw ba ñu càmbaree pas yi nga xam ne moo am ci pétrole bi muy contrat yi am ci pétrole bi ak ci yoon doxalin wi nga xam ne moom lañ ko sampe ak buñ xoolee ñi nga xam ne ñoo ca jariñu ak it njaay mi nga xam ne ñoom moom lañ ca def baat bii ñuy dikkër rek moom mooy njuuj njaaj ak càcc. waaw Ousmane Sonko nee na ginnaaw koom-koom bi nga xam ne mooy comme ressources minières yi di ballu mbindaare yi askanu Sénégal ñu ngi nekk di ko nax ci lu ëpp ci li nga xam ne moom mooy koom-koom mi ñu am ci gaz ak ci pétrole te ki leen ci ki dimbali naxaatikat yooyu moom mooy nguuru Sénégal mi nga xam ne moo waroon a sàmm intérêt Sénégal ndax mu ngi ko sukkandiku ci sart ci wàllu pétrole yoo xam ne baaxut te yàgg na loolu ñu ngi koy firndeel jaare ko ci ay ngara muy ay document waaye jaare ko ci ay jëf jaare ko ay ci ay chiffres ci ay date ci ñaareelu xaaju téere bi jëf ju ñaaw jooju dañ ko boole ak campagne de désinformation maanaam fexe ba nit ñi duñ am xibaar yu baax jaare ko ci itam ci sous information
maanaam fexe joxe xibaar waaye xibaar ya ñàkk a doy waaye jaare ko ci sax ñàkk a joxe xibaar boo xam ne dañ koo def ba noppi saxal ko te ki ko def doonul dara lu dul nguur gi ngir solal yére bu rafet ak fexe ba njuuj njaaj boobu jàll. laaj bi kay mooy nan la askan wi di doxalee lan mooy réaction wu askan wi askan woowu nga xam ne dañ leen a xam ci ak noppi xam leen ci ñu ñàkk a yëgal seen bopp lépp lu jëm ci yore mu bon wi nga xam ne moo dal ci kaw réew mi te di ko ndóolal ndax dina yeewu ba téyel boppam moomal boppam ba noppi jël li nga xam ne moom mooy waru garam ci saytu yorin wi ci réew mi. ci ñetteelu xaaj bi ci loolu la ñuy woo askan wi jaare ko ci di leeral ay yoon yoo xam ne buñ ca jaaree dinañ mën am yorin wu baax yorin woo xam ne dafay jariñ réew mi ci ressources yooyu nga xam ne moom la ñu am. kon ñu ngi yam fii ba ci buntu bu njëkk bi ci beneen vidéo.